ñu bëri ñi may dajeel ci mbirum entrepreneuriat wala ñoo xamante ne am na liggéey boo xamante ne tàmbali nañ ko seen bopp am na business boo xamante ne dugg nañ ci mooy ñoo xamante ne xëy nañ suba def dara parce que ñàkk pexe loolu rek la ñu xam wala am nañ seen benn xarit boo xamante ne nee na leen business boobu mu ngi dox ñu dugg si waaye ndax loolu doy na pour mun a tekki pour mun a am business boo xamante ne di nga ci mun a faj say soxla di nga ci mun a gis sa bopp bu baax. salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro dafa am loo xamante ne dafa am solo boo tàmbaliwee benn business ndaxte nee nañ la ne business bi de boo si duggee day dox wala mu am loo xamante ne mën nga ko yaa xam ndax mën nga létt wala mën nga ñaw wala lu mel noonu mën nga tàmbalee noonu parce que nee nañ la de business bi baax na wala gis nga ne nekk na loo xamante ne bëgg nga ko waaye boo bëggee dem foo xamante ne clients yi dinañ jóge fu sori di ñëw ci yow da nga war a liggéey sa business ba nga xamante ne képp ku gis liggéey boo def rek dina ne kii de diw la lii ma neex si diw lii lii la mu nekk loo xamante ne dañ la si ràññee loo xamante ne képp ku am business ak yow dafay xam ne kii de saa boo liggéeyee ak moom mun na la wóor ne yii nii moom dina nekk loo xamante ne toujours dafay feeñ si liggéeyam kon bu dee yow am na benn business boo xamante yaa ngi si waaye bu teyee yow boo ko liggéeyee ñu ne xam nañ kii moo ko liggéey ëllëg keneen bu ko liggéeyee mu nekk tamit produit boo xamante ne benn lay doon kon loolu moo lay wan ne ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def am na lu des bu dee li ngay liggéey ak keneen li muy liggéey day nekk benn loolu moo lay wan ne am na loo xamante ne war nga xool noo koy defee loolu moo lay wutale ak ñeneen ñi donc tey sujet boobu lañ leen andil ci VSD Mina Pro bu dee yow tey jii nii am nga marque boo xamante ne fépp fuñ ko gis dañu koy ràññee am na lu ñuy tuddee valeur yoo xamante ne fépp luñ la gisee dañuy xam ne kii moom diw moo ko liggéey kon su boobaa continuer noonu bu dee nag dugg nga ci business bi rek ndaxte nee nañ la day nekk business buy dox kon xam na li la dese mooy xam léegi yow ci liggéey bi nga xamante ne am nga ko ban spécialité ngay jël ak lan ngay jël ba nga xamante ne ñëpp a lay ràññee ci business bi nga xamante ne moo ngay doxal loolu lañ leen andiloon ci VSD Mina Pro bu dimanche bi di leen wax ba dimanche prochain incha allah.